xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Lamiñu Daaru di akub activiste bu féetewoo ci parti bii di Pastef moom ak kii di Boy Dakar di akub activiste bu daal di féetewoo ci parti bii di Pastef ginnaaw bañ leen àttee ci tribunal des flagrants délits bu Dakar ñaar ñooñee mujj nañoo daal di delluwaat ci kaso bi ndax dañoo mujjee jël ay xeetu daan daal di koy teg seen ndodd si li ni mel juge bi nga xam ne moom moo doon joxe verdict bi jëmale ko ci coowal Lamiñu Daaru ak kii di Boy Dakar kookee dalee naa daal di reconnaître coupable maanaam dafa daal di wax que ne ñaar ñooñee liñ leen daan toppee te muy jibal ay saaga jëmale ko ci ay nit ci réewu Sénégal waaye tamit ñu daal di joxe ay xibaar yu warul li ni mel da koo daal di dëggal daal di jël aku weeru kaso lëmm daal di koy teg ci ndodd ñaar ñooñee li ni mel nag moom moo sabab kookee di Boy Dakar ak Lamiñu Daaru mi nga xam ne le 27 septembre 2025 bi ñu génn lañ leen tegoon loxo ñooñee le 27 octobre 2025 bi ñu jëm lañu war a daal di bàyyeekoo ci kaso bi maanaam une semaine après war a tombeek lundi le 27 octobre 2025 bi ñu jëm donc kii di Lamiñu Daaru ak kii di Boy Dakar ñoom ñooy ñaari activiste yu daal di féetewoo ci parti bii di Pastef yu njëkk a daal di daan weeru kaso ron jëmale ko ci kanam yoonu réewu Sénégal li ni mel nag guleet la ci réewu Sénégal ndax ci régime président Macky Sall boo nekkoon akub activiste wala rek nga daal di nekk akub partisan ci régime boobee lépp loo mën a amal yow boo taxawee ci kanamu yoon dalay daal di libéré bàyyi la nga dem daal di ñibbi waaye nag ak parti bii di Pastef léegi même boo féetewoo ci parti bii di Pastef boo amalee naka sudut noonu yoon day daal di dal sa kaw. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.